gannaaw de ñu nit amul dul mbokam té sa mbokk moy clé yi té sétu na né sa mbokk mor bi bi fi nek ba tay yépp na ma yégg nga xamné lélé sax damay am kess ndax fu mu tollu mi ngi némé ko ci luma né lélé sax mu jaar feulé service ba tek ci dima jox ay conseil yo xamné mom dama dal mën na né tay taxawu na ma taxawu bay dal mané won nak lolu na ko sét sa kanam ndax itam lo defal deug yalla lu bax aussi wax ko ay dal mën ni lolu dal mënu ma ko won denc dal fo mu gënné man sax dama jëlé la sa mbokk ndax xam nga ni itam sama dernière année da ko fay lolu uppu la waye japp gi mu la japp man lolu rek doy na ma sepp man mom danaka damay sant yalla rek mi nga xam ni momu may jetaay yu ñu mëna tok tay waye ma ngi lay bëggel lool ci li nga xam ni mom nga fonk sa liggéey kontaan naa ci yow te pap bëgg naa nga gën a góorgóorlu ci sa liggéey itam dolli cee góorgóorlu loo man rek def ci ndax wax dëgg yàlla liggéey ku liggéey ku ne dinga sagal sa bopp sagal say way te lépp lu waay mën a am ci kër àddina ci liggéeyoo moo sero yi aw moom sax lu ma mën a wax ndax lii ma bëgg a wax ci sama biir xol bi ci xol bi rek laa koy tib jàngu lii mu def daf ko war wax ko wuutu bàyyi mag bàyyi te dee leen waxi dut bu lawee ñii dund ko fa bàyyi Il s'est ligué. Une secrétaire qui n'est même pas capable de me faire une bonne mise à page. En plus, j'ai constaté que dans ce bureau-là, c'est comme au marché. Les va-et-vient, les retards. Mais Anton, ligué, yongoulé. N'oublie pas, dans ce service, il y a une devise. C'est l'abnégation, le travail, la discipline. Directeur, ce que vous avez dit, c'est que vous savez que quand je suis dans la maison, ce n'est pas aujourd'hui. Vous savez que les gens ont des erreurs, je ne suis pas là. Peut-être que comme maman, j'étais un peu distraite, je n'ai pas fait attention. Mais dorénavant, je ferai de sorte que ce n'est pas aujourd'hui. Mais voilà, on ne t'a pas payé pour que tu sois distraite. Hein? Ou bien alors, tu es peut-être distrait par le jeune Nyanko, je ne sais pas. Nyanko? Hein? Mais directeur, Nyanko, il n'a rien à voir avec ça. Et puis pourquoi Nyanko, l'autre? Nyanko, tout le monde, là, le fait de l'âme. N'a pas été jambour, hein? D'accord, mais il faudra me comprendre, le timide. Hein? Hein? Mais il faut que je vous dise, hein? Dis le anglais, mais tout à l'heure, je veux que avancer. Hein? Je veux que je vous dise, hein? Hein, ma chère? Hein? Et puis d'ailleurs, qui vient comme tu me vois, le dossier, ça y paraît le barna, ma chère. Hé! Hey! Xam nga lii luñ ko tuddee abus de pouvoir. Anta est ce que moom ah BG ça va Anta qu'est ce que tu fais là ben fu mu dossier bi mu fi bàyyoon démb la doon tëj ci quoi le dossier mais xanaa yow amul bureau mais si dama ko joxe pour ñu defaral ma ko moo tax ko ñëw di ko jël si ici les tâches sont bien réparties et toi tu me termines mon dossier et tout de suite termine mon dossier et tout de suite. Mais qui il se prend pour qui, mon Moïka? Hein?
Mais il se permet chaque fois de ridiculiser Nini comme il veut. Mais c'est pas possible. Mais qui le monnaie qu'elle est un petit hein? Je ne sais pas ce que tu dis. Mais toi, qu'est-ce que tu dis? Mais tu sais que tu dis? Mais tu sais que tu quand même. Si je comprends bien, donc ça me dégaine tellement le monde l'accepte. Il a fait écrire, mais d'ailleurs, comment faire? Lolo, il a fait écrire. Mais Lolo, ça me gêne aussi. Moi, je vous connais. Moi, man de toute façon, gis nga yimi def ni yow yak ci baye de gis nga li boko régler won depuis le début kon trop fi lolu yak ci baye mais man sama boss mom dina ko régler comme il faut ki lan la mom moy kan juru fi kenn ha juru kenn jëndul kenn mom moy kan di def lu ko neex way nak bu rusul toj gis nga bes bu arrêté wul dima def fi je te jure mak mom dina mësa dajé fi dafa jot sax dafa jot ki ba mu dalé def ji dafa yag da chaque fois dang ko ci baye. Les banques qui m'auraient dû tout taille. Y'a là. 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 Ndakar ci bopam mo xat te bu joge fe fi nga jugul ci ah ça c'est vrai dama yaaka aussi tamit lolu li koy indi aussi des fois moy xam nga mbay mi du demé nonu des fois te duñu am yenn katan yi en plus amna élève yo xamné dañuy jang ba ba fe mbola ba ñu mëna appelé sen jang aussi mais je crois que aussi tamit benen affaire mi ngi ci moins il y a une mauvaise politique de l'emploi. Pourquoi il faut nous protéger? Ça c'est vrai, hein? Ça c'est vrai. Mais man, solution que je dis moins. Il y a beaucoup de dimbaliwon qui nga tendal ci soutoure nak la waxuma la may di ba paré di ko taxaw koy di wax def say fait ku dimbali nit ci sout ku xamni nit mi ngi souffrir ko dox dak ni dimbali ko hein fatte fatte tour bu mu am nga ñew fatal ko. Je crois que lolu yeb bu ku nek doon def ak nonu sa voisin ko ko lolu yeb dina deñ mais vraiment maintenant même man mom xamna duma ci xaar kenn parce que amna ben vieux bo xamne mom legui sax dañu minent les raisons xaliss da may wuy dem di garaw ant sax des fois mom may lewal xaliss ñanko nga def lu bax dafa jéggi dayo def lu bon dafa jéggi dayo santal yalla nak bi ngay joggé diko def li ngay def ni di jox ki nga tamé dalay yok way dula wañ sa yo ko joxé rek ki yalla do bu ñepp nak doon def mi yow ko lu bari dinañ am alhamdullilah gor gor lu rek li ñi ngay def nak dalay yok way dula wañ yalla bax na nak sama xel dal na bi nga koy def te ken waxu lo gor gor lu ci dalay yok way dula wañ gor gor lu ci bu baax ah man ma ngi ñew dem def lu baax dafa jéggi dayo mo doon bind bi gal nek fi la fat ah ah kon mo ngi ñew dem mo ngi ñew dem ba ñew dem wa antene na nak fi lay añu tay té xamna li ma gis ni mom ah da nañ téla wacc tay ko ma len di haa ndanku waaw yow man kay merewuma la waye nak da nga ma jaxalon man gisuma la fa ni yeb xawma ci lo ne ha ah waaw bu ne kiss liggey itam kay nga telephone ne mamam liggey ma japp wala lol waye warlo tok non rek man jaxali won na aha waaw ah liggey nak jox deug yalla nak mo la teewon kon baxna liggey mom farata la wax deug yalla waye nak ngay nemeku ci sa mbokk si la bok de liggey baxna de waye lolou tam si la bok de waaw dil def non nak mo gën waaw so mo ko jey gis nga wo ma sax telephone deng nonu mo gën waaw kay jerejeuf
Non, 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 d'accord. Kon fi la jëm. Kon baxna. Waaw waaw d'accord. Jërëjëf. Jërëjëf. Bonjour. Voilà. C'est pas très compliqué ça. Anta. Super. Voilà. Nous sommes tous les deux. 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 Nous sommes tous les Anta man yow la bëgg sama xol yow ya ci nek anta xam nga xol moy bëgg ta xol kenn mënu ko commander ta man dafa am keneen kuma bëgg muy ñanku Wow, n'y a pas de service. Bonjour. Ah, Anta, ça va? Ça va. Directeur. Voilà. Dis, comment tu oses me faire ça? Mais Yangu, Yangu est venu à Django l'école. Un rapport plein de fautes. Moi, je ne comprends pas. C'est illisible. Anta, je t'ai pas encore libéré. Je me demande, yo, fan nga jangé? Oui, fan nga defé sa formation? J'espère que ce diplôme du loco. N'est-ce pas du Kambay am ko def na? Ah. Et puis y a pour bien de montagne. Moi, je ne fais que recopier. Qu'est-ce que vous voulez tous? Tu veux insinuer que lui, maman nul quoi. En tout cas, je ferai mon rapport dès aujourd'hui. Et je vais le donner à qui de droit. Vous êtes une nyankou, vous êtes une nyankou. Vous êtes une téléphone, vous êtes une nyankou. Vous êtes une nyankou. Yo mbadu ki lum la doon wax sank motax nga def ni yow koku daf ko jarul mom kat bu la gisee ni dina contane ndax mom ni la ci djiblu won dama bëgg nak nga bayyi li ngay def limu bëgg bu ko ka may deng nga bayyi li ngay def ñu ñankiti mo xal ak man man limay liggey xamatuma ci dara fimu ne li sama xel bi yeb mo jaxaso han gis nga anta man xawma la la mais waji dama xamul man lan la ko def xolal pose jot na dama bëgg nga ñew ñu dem jëli air
Yes, c'est une noire de glace, ouais. Il y a un maillot de gaffe. Ah, il y a un maillot de gaffe. Ah, il y a un maillot de gaffe. Ah, il y a un maillot de courant. Il y a un courant. Il y a un maillot de gaffe. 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 Il y a xaarma ba ma naan ba pare dama mar wa gaaw dama la nomoon awa nañu xant deug na moor ngi lay top do nam ma te yebbu ci kulu ci bobox nga jëris na tar gi ñaan la bu ma jass nak ca daf ma gaaw dugg wayo wa sa doom nga xawal mu defete lan la def ma jamm yaay manako naam ay jaxate xewati yaay frigo ba ca réparateur bu fa sax jaar dama lay jëndal beneen bu bees ngir loolu de jàmm rek la ndax olof ngay dafa ne ku ñàkk jëriñu ah te ku muñ muñ te aw muñoon nga de sa doom ji lii mu lay defal tey nii loo war a am la kii daal yal na ko fi yàlla bàyyi ak jàmm rek loolu daal moo jara ñaan ku yàlla mën na ko fi bàyyi yal na ko fi yàlla bàyyi suñu kanam ah man amatu ba dara loo xam ne sax mën naa ko wax ndegam man maa ko jur bàyyi gaa dina joxe barke waaye ndey moom ndeyu kenn rek la dëgg la de li sama biir xol bii nag ma ko koy xëpp fu ma toll fii mu nekk ren day gën a yokku rek waaye du dellu mu ginnaaw loolu moom dëgg lu mu man ren dina ko dina man lu ko ëpp ndax ci sama xol laa koy tibbee dëgg la xam nga lan lay fàttaliku gis nga bi muy nekk xale mi ngi mel ni démb ci man da daan toog di jàng ay moromam nekk ca mbedd ma di football loola metti woon waaye tey jii loo ci gis loo ci gis tey jii am na lu ay moromam amul waaye lépp nag sama ndijaay laa koy gërëm yàlla it jàppale na ko ndax yàlla mooy baaxal dëgg la moom yàlla mii bonul nag di baaxal yàlla na ma yàlla jàppale ci moom bul ba fu mu bëgg a yegg rek yàlla yeggal ko bul wax dara li ngay fas ko sa xol rek ten wax bi Yaasir dafa am xale bu muy àndal muy Anta Traoré. Anta mos naa ko gis. Bi muy bokkal liggéey. Mos naa ko gis. Bu ma sañoon daal ñu jàpp bis yu dem ca sama ndijaay. Loolu amul benn problème aw. Aminta. Ah ndijaay. Naa nag. Ndijaay di jekk na moom bi moom tu Barfakal la macha allah. Maa la ko loolu. Ah. Sama sëta fi jaar. Mooy yére bu may indi loolu kero. Ñankooti. waaw alhamdulilah ndijaay bi rafet na. waaw te góor a dalaa beral loxo nag bi paa nag. nu muy def bu ma koy ñëw dama toog ni ko ñawal ma toog di xool ndax njànku lu ma jox moom dama koo toppatoo. moo tax it feeñ na. maa loolu it feeñ na moom. léegi nag jàkk ji laa bëgg a dem léegi. waaw ndax xam naa ne tardé naa sax. ndijaay bi paa moom boo demee ba ragal naa ñu jaawat la kii bi imam bi. man na si am di dama góor a yow de. dama góor a yow de. wax na daal dama sa ñëw. waaw maa ngi si ñëw. ok. ñu ngi laa xool ba coono coono àdduna moom coono yi kese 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 aw mbay moom ci ubbi kese bi allahu akbar salaamaaleykum ah pam ñaan ko attiré attiré njëri ah yow day da nga ànd ak Amta. Amta da nga def. thank you thank you. yow rek xale bu yor la de. yow nga ne xale bu yor la tuwa. jeng. da ngeen def alhamdulilah Pape nga liggéey bi sant rek. sant rek. saa yi moom mu ngi ci waaj waaye xam naa ngeen ñëw. ah maa ngi de dëgg dëgg am ngeen yar am ngeen teggin loolu moom bu mu dañ mukk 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 wax dëgg yàlla tey Pape na ngeen yokk di góorgóorlu liggéey bi moom
lu ngeen ci man rek def leen ndax nit ki amul ludul liggéey liggéey dong wala du mëna fonké nit liggéey lañ mëna jappé nit ndax bo liggéey bo soxla do laaj kenn da ngay dal di sa poste rek def lool mom amna solo lool nañ ci gor gor lu bu baaxa baaxa baax nu ngeen gëna mëna respecté seen liggéey rek defalu leen ko kenn seen bop ngeen ko def adina dafa bari doole te xalé yi buñu fassé ba nobalté ah woru de assalamu alaykum wa alaykum salam ki nga na wa ciéri ma ngi niira degg la sun sama gis nga la bi mu and tay kay man dama jommi man mom kay fani mom deug deug nak mom hein mom mo ko lay topato non la ko bëggé xarit sax newut ma ak mom ñoo bokk ndey bay ay nijaay sante leen nak di leen gërëm rek lay nijaay li de moy teus waay yakuta bi ñun fuñu jëm yakuta lan mu ci ñoo mom do yeb dara yok nañ pétrole bi yok ciéb bi ñu ñu dara so sa xarit bi dara yaram yi dafa taa essence bi la ñu yok waye du pétrole ko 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 ni essence moy pétrole ni dé hein essence moy pétrole yow do rachid do lire journaux yi do sétane télé do deglu radio noy def pour xam mom mi mo amatu job dé lu fi ma sa xew momu koy wéré ci kër yi journal bu am momu ko indé momu koy wéré bu la ko xam demon na sax bay jënd diko indi ni ko sétal ma bu la ko xamal né do ko xam waye nak fa xamou la ci pétrole bi limuy guenne essence bi ah man de dama expliquer ba sonu nak ki ah wali ba ci lan nak yok yi sun ñom ci lolu ah yok bobu ñu yok pétrole bi waaw motax nak dund gi yok légui kon ñun fu ñu jëm xana yok gor gorlu rek man kay mangi gor gorlu dama lan légui ken togatu da ngay am sa liggéey ba paré tek ko fe genn di lijeenti ji leneen lo am ci la jëm nak ah mo genn bi ma dox dal ci la jëm ni ko ci mo ah wa ah ma wuti leneen lu ma dor ci bi dolli ndax sama yobol gi meuna dund ni ko ba rek yalla lol dong la yalla ba yalla ba dund la yalla ba ko deug yalla lo rek la sen day ji day alhamdullilah ngi sante taw te dara mayu ko ko du gor gorlu amuk yar amuk teggine xamé ragné kilifa lama gëna neex ci mom moy do wallahi wallahi neen gor gorlu le gay mom ah nit mom jam la rek té borom bi wax nako néna lu way mëna am ci aduna té liggéeyo santuma la liggéey doom lañu sant liggéey leen ba melni du ngeen wacc mukkup liggéey
wallahi wallahi.